xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD waa site bii di Dakar Post daal di nañuy fësal akub xibaar bu yees daal di koy jëmale ci Sadio Mbalo di akub étudiante bu bàyyeekoo ca Kolda ci benn village buñ dippee Saare Demba Mbalo. si li ni mel waa Dakar Post dañ cee xamal sénégalais yi que ne kookee di Sadio Mbalo te ñu wax que ne dañ ko daal di fekk ca biir université Cheikh Anta Diop mu daal di fay ñàkk bakkanam ci néegam que ne xibaar boobee daal di nay wër réseaux sociaux yi waaye du akub xibaar bu wër ndax en réalité kookee di Sadio Mbalo moo ngi ñàkkee bakkanam ca kër tàntam ci benn néeg bi nga xam ne mook tàntam ci wàllu boppam ñoom ñoo fu daan bokk nekk. ne si li ni mel dinañ daal di amal akub autopsie ci vendredi bi ñu jëm ngir ñu daal di xam dëggantaan kookee di Sadio Mbalo lan moo sabab mu daal di génn àdduna waaye ne xibaar bi nga xam ne moom moo wër ci réseaux sociaux yi te ñuy wax que ne kookee di Sadio Mbalo dafa daal di ñàkk bakkanam ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar xibaar boobee akub fake news la du xibaar bu daal di wër. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.